Jamalahi Evans. Rahim auzu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñu ngi sant yàlla julli ci Seydina Muhammad imamillahi mahdiyil mukhtar sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin di ñaanal xabla kulli shay'in Seydina Baay Abdullahi ibnu Rawla Isa ibnu imamallahi mahdiyil muntazar yàlla yàggal ko fi yàggal fii bépp xalifa bu nekk ci kaw suuf rek ak njabootuk Seydina Limaamu Laay Mahdi gi nekk ci kaw suuf képp ci góor ak jigéen mag ak ndaw ñuy santati yàlla bu baax a baax di waajalati li nga xamee ne mooy woote bu tedd bi nga xamee ne mooy woote xayru xalqilaahi di Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wasalaam ñu toll ci 139e appelu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mu mel ni bu ñu gisee jataay bu tedd bi ñu toog tey fii ci urum bu tedd bi di waajal woote Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ci tur yi nga xam ne mooy vision 129 te sanga yu tedd yi di ahlu bayti Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam jiital ñuy waajal lu rëy ndax kuy waajal lu toll ni appelu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam war nga waajal comme ne ko Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxe woon ne ñu ko waajalee yaatal saxe di ndax gan yi ñu ngi ñëw kat bon gan yi di ñëw war nañ leen teeroo ci li nga xam ne fa tabarakallahu mooy anam yoo xam ne anam yu mucc ayib lay doon ci loolu moo tax ñu toog fii tey ci waajal woote boobu muy vision 129 ku nekk dégg vision nag xam ne am na lu muy waajale appel ci jamono bu ne te ren ci itam ñu bëgg ci def loo xam ne mësuñu ko def di ñaan suñu borom bi nga xam ne moo ñu dimbali ba ñu toogaat fii ren yàlla may ñu àggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin fa tabarakallahu comme ni ñu ko xamee ci programme bi nga xam ne vision daan na ko def ci seetal dëkk bi ci defaraat dëkk bi ci waajal li nga xamee ne mooy gan yi nga xam ne bu ñuy ñëw fekk dëkk bi fa tabarakallahu mel noo xamee ne kat nu neex a gis lay doon fa tabarakallahu ndax dëkk boo xam ne kër yenent la te kër yenent nag dafa am nu mu dëppoo ci loolu nag la ñuy waajalee seetal yooyu programme bi incha allahu rabbi di commencer le 16 incha allah mars ci fii ci urumab Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam la ñuy tàmbalee comme nañu ko daan tàmbalee waajale ko fi jàmmalaay du 16 au 22 incha allahu rabbi suñu jógee ci jàmmalaay fas yéene dugg ci dëkk bi ndax appel bi yaatu na yaatu boo xamee ne tey ji ñëpp xajatuñu laayeen ba fu ci nekk rek ci dëkk bi am na ay gan yu fay nekk ñu dugg ci biir dëkk bi tàmbali ko ci tongooru maam Alassane fële ba ci Apex cité Seydina Mandione Laye du 23 incha allah ba 29 le 30 nag incha allahu rabbi bu ñu xëyee jëm ci fii nga xam ne mooy kër xalifatul muslimin Seydina Baay Abdullahi ibnu Rawla Isa ak ay rakkam yu tedde yi incha allahu rabbi jeexale ko le 31 boobu ci rakkam yu tedde yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngir bërëb yooyu yëpp nag incha allahu rabbi ñu fas yéene koo setal ñaan yàlla mu may ñu ci ndam ndax an nazafatu min al iman set ci jaamu yàlla la bokk te jaamu yàlla googu ñun ndey am nañ ci xirte gu rëy ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam moo ci jiital te moo ñu si jiitu it bon loolu la ñuy ubbee di jox ñi ci des ñu àggali incha allahu rabbi ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam di julli si Seydina Muhammad Limaamul Mahdi yu Baay Laay di ziyaar sunu sang Sërif Abdoulaye di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu bépp kilifa diine di nuyu bépp kilifa aada di fàttali woote bi rek comme fi nga xamante ne mooy suma mag di Papa Ndiaye fi mu commencé rek fa laay yeggalee dañ jëm si woote Seydina Limaamu Laay muy 139e anniversaire de l'appel de Seydina Limaamu Laay di ko fàttali Yoff di ko fàttali àdduna di ko fàttali Sénégal gi yëpp muy dañ ko daan mbale daan def chaque année muy lu jëm si setal bi setal boobu noonu dafa ëmb ay différents lieux yi mooy Tongoor la ñuy commencé ba Nord Foire mujje Cambérène woote boobu dañ siy woo képp ka nga xamante ne muy association nga daanañ si liggéey ndox ay association ku si mel ni taxawu Yoff te saltige Mamadou Mbengue nga jiite ko ñu daan si taxaw ak association yu mel ni Amal si diggante bi association yu bari juddu na fi association yooyu dañ leen di aussi setal bi di sensibiliser jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk Yoff yëpp ñu ñëw jàpp si setal bi dana commencé le 16 bu soobee yàlla incha allah 9h lay commencé fii si Jàmmalaay ñu ngi koy commencé urum bi fii nii lañ koy commencé bu soobee yàlla di si woo mag di si woo ndaw di ñaan yàlla
mu yóbbu ñu si jàmm ak salaam di fàttali waa dëkk bi ne set setal bi dañ si bëgg ku nekk sentir si boppam muy mag muy ndaw di gën a sensibiliser ñi nga xamante ne mooy waa quartier Layène parce que dañ fiy am ay jafe-jafe yu metti trop buñ jëmee si appel bi muy lu si mel ni wàllum grava bi ñuy tegal si mbedd yi day doon lu ñuy gàllankoor te ñu ngi ñaan képp ka nga xamante ne yore nga grava néew ñu la nga génne néew ñu la buñ génne bis buñ demee ba jëm si loolu noonu buñ ko waree génne dinañ leen wax axe ya nga xamante ne foofu ngeen ñu war a tegal grava bi parce que dañ siy am ay jànkonte di si am ay tolof ay nit duñu si mere te day fa doon loo xamante ne lu ñëpp a bokkoo la ñun niñ bàyyee suñu ay activité di ñëw ku nekk si dëkk bi war na mën a jàpp si loolu noonu ba ñëw sentir si boppam parce que appel bi du appel ab suma appel du appel ab keneen du appel ab keneen lu Yoff gépp bokka lu Sénégal gépp bokka lu àdduna gépp bokka la di fàttali rek ne na si ñëpp jàpp di ñaan yàlla mu yóbbu ñu si bismillahi rahmaani rahim bañ dugg si ñu génn si alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ñaanal suñu xalifa général Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér xalifa général Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér Chérif Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal njabootu Baye Laye bi nekk suñu biir yëpp yàlla defal leen gudd fan ak wérle sutura ak teraanga yàlla na leen ko yàlla defal si barke Baye Laye mu tedd mi su ngeen gisee suñu toogaay nag mooy dañu dëgmalaat bés muy appelu Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ñu fas yéene ñun waa vision 129 commencé set setal bi le 16 incha allah ñuy woo jaam yàlla yëpp di woo julliti yàlla yëpp di woo waa Yoff Cambérène Yëmbal Malika fépp fu waay nekk rek di bëgge Seydina Limaamu rek ñu nga lay woo ci bés boobu nga xamante ne nii si la ñuy ibbi jàmmalaay muy le 16 ñu koy commencé fii jàmmalaay la ñuy commencé soog a génn ñu ngi si woo ñëpp di ñaan yàlla yóbbu ñu si ñu fekke ka talka dugg seeg bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin ñuy ñaan nag suñu moroomi jigéen ñi nga xamante ne nii ñoo ñuy fekk si fii jàmmalaay kuy ñëw na nga ànd ak col gu yiw na nga solu ba yiw ànd ak njàpp bu ñëwee ñu ànd ak yar ànd ak teggin te xam ne béréb bii du béréb bu fawukaay béréb bu jaamukaayu yàlla la lu fi waaye def rek sa bopp lay këppuwaat ñuy ñaan yàlla lu ñu fi def rek yàlla na yiw toppañu incha allahu rabbi ñuy woo avec yi nekk ci Yoff yëpp di woo képp koo xamante ne nii rek natta nga yor fii ci Yoff dajale mbooloo ñu ngi leen di woo maas yi nekk si Yoff ñëpp bàyyiwuñu kenn bu Yoff ak feneen fu dul Yoff ku dégg suñu appel rek ñu ngi lay woo te xamante ne ni loolooy sa invitation bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp di waxaat ne jigéen ñi daal ngeen farlu bu baax a baax si jàmmalaay ndax jàmmalaay loo xamante ne ni du ay fo kon nag dañ see war a jàpp bu baax a baax defaru fi ba nga xam ne bu ñu fi jógee lu fi waaye indi woon si jàngoro yàlla teggil la ka ci barke Baye Laye mu tedd mi di ñaanal njabootu Baye Laye bi nekk suñu biir yàlla na yàlla may leen wér ak wérli guddal seen fan taxawu leen ba nga xamante ne nii lii ñu sumba ci seen diiney maam ji yàlla may leen kàttan ñu àggale ko ak jàmm ak salaam di woo ñëpp sanga yi bàyyiwuñu kenn nit ñu ko jàppale woon daaw taxawu noonu rafetal ba mu rafet ñu ngi leen di ñaan di leen woo ñu jàppewaat noonu ñu ñëw àndaat si liggéeyaat ba mu rafet di ñaan yàlla bàyyi fi mboole mu jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala bismillahi rahmaani rahim aouzu billahi min seytaani rajim la xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ginnaaw bi nu sante yàlla ñoo ngi ibbeeko si turam bu màgg bi moom subhaanahu wa taala di mus seytaane di ñaan yàlla nu ko yàlla tënkal di julli si yonente bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam suñu yaakaari tey ak ëllëg di ñaan Seydina Baye Abdoulaye Thiaw xalifatul muslimin mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak njabootu Seydina Limaamu Laay gi topp si ginnaaw gi yëpp di ziar mbooleem xulafaaw bi nekk si kaw Sénégal gi yëpp di ziar mbooleem axlu laay gi yëpp suñu toogaayu tey yaakaar naa ne yàgg nañ kaa toog di si waxtaan li nga xamante ni moom la ñuy def at mu jot mooy bu appel bi ñëw ñun ñëpp xam nañ ne dañuy waajal benn programme bu mag muy set setal bi nga xamante ni mooy am fii si urumu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam am ko si tali Yoff am ko si kër xalifa bi ak i rakkaam suñu programme boobu noonu moo tax tey ñu ñëwaat toogaat fi pour oo jaam yàlla yi nga xamante ni yàlla dogal na at mu jot ñun noo si daa ànd ak ñoom kon ñi fi jot a jaar ñëpp ni ñu ko waxee
bis bi ñëw na ba pare muy le 16 bii di ñëw incha allahu rabbi ni war a tàmbali sunu ibbeeku set setal fii si bërëbu Seydina Limaamu Laay di jàmmalaay na ngi si oo kilifa diine yi di si oo jullit yàlla yëpp képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammadan rasulullah na ngi lay woo rawatina njabootu Seydina Limaamu Laay gi ndaxte daaw àndoon nañ ci ak njabootu Seydina Limaamu Laay gu góor gi ak mu jigéen ñi kon ñoo ngi leen di woowaat di leen wax ne leen bis bi ñëwaat na na ñëpp a waajal li nga xamante ni mooy appel bu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mais avant premier appel nag ñun suñu bos mooy setal bi ñuy amal di leen jégal ne bu ñu tàmbalee fii si jàmmalaay ba mu jeex incha allahu rabbi dinañ dem si tali Yoofi incha allahu rabbi suñ fa jugee dinañ dem kër Seydina Baye Abdoulaye Thiaw buñ fa jugee dinañ dem fële nga xamante ni mooy Cambérène di kër Papa Dourou mu Seydina Mandione mu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam suñu fa jugee dinañ dem fële di Xuntama incha allahu rabbi nettoyé bërëb Seydina Limaamu Laay gi yëpp ñoo ngi si woo ñëpp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw na ñëpp a préparé suñu set setal bi rawatina waa ahlu bayt Seydina Limaamu Laay gi si góor ñi ak jigéen ñi ñëpp noo ngi lancé appel laayeen yëpp fu waay nekk rek noo ngi lay ñaan nga ñëw préparé nu suñu bis bii nga xamante ni moom lañu am muy suñu avant première appel ànd seeg suñu président suñu lépp muy Seydina Ibrahima Laay mu Baye Seydi Thiaw di président vision 129 ànd seeg njabootu Seydina Limaamu Laay gi ak vision 129 gi yëpp ak association yi nekk si dëkk bi yëpp kon daal noo ngi woo ñëpp si le 16 boobu noonu incha allahu rabbi bàyyilul kenn di góor di jigéen mag ak ndaw le 16 daal incha allah dinañ commencé à partir de 9h fii si jàmmalaay suñu fi jugee dimanche ba incha allahu rabbi ni yeggali ba àjjuma ba jeex samedi ba toppa ni jël tóngoor ak tali yi nekk si Yoff gi yëpp bu ñu fa jugee ni dem Xuntama jëm kër Papa Doudou Cambérène ñëw kër Sën Ablaye ak rakam kër Baye Seen Laay kër Papa Mamadou Lamine kër Papa Mamadou Mokhtar bàyyi nu fépp foo xam ne rakku xalifa baa ngi fa rek incha allahu rabbi di leen fa dugg kon daal noo ngi woo ñëpp di ziyaaraat ñëpp di wax ne yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Limaamu Laay wasalaatu ala Seydina Limaamu alayhi salaam. comme ñu ngi sant yàlla bu baax comme ni ñu ko orateur yëpp waxee ci waajal woote Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam boobu di ci woo jeunesse su Laayeen gépp di ci woo diine ji yëpp di wax ne woote baa ngi noonu ñun li ñuy ñaan rek mooy yàlla defal ñu ci jàmm ñu ubbi ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla rey ñu ci gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam woote bi nag ni ko Baye Laay alayhi salaatu wasalaam waxee woon diine ji ndaw ña ak mag ñu muus lii nag mooy taxawaayu diine yi taxawaayu xale yi ci ñu waajal woote boobu di 139e appelu Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam allahumma salli ala Seydina Muhammad imam Jàmmalahi Evans